أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV canal bi nag ma fàttali leen dañ fiy faral di fi joxe ay leçon li jëm ci lugatul arabiya waaye duñu yem rek ci lugatul arabiya di leen joxe fi yeneen leçon yoo xamante ne ci yeneen matière la li ci mel ni ilmul miras ilmul mustalah al hadis ilmul luga ilmul balagh ilmul mantiq yooyu yëpp insha allahu rabbi dañ ko fi joxe waaye par benn matière la ñuy jël rek bi bu jeexee ñu jël beneen bi bu jeexee ñu jël beneen insha allahu rabbi yàkkamtukuñ ko bu ko defee nag su fekkente ne c'est la première fois ngay tomber suñuy vidéo ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga dooleel chaîne bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi insha allahu rabbi nga mën see jot tey nag suñu leçon mooy suñu fukk ak juróom benneelu leçon moom la ñuy lay présenté tey mooy darsu sadis asara bu ko defee tey nag suñu leçon bi diggante laaj ak tontu diggante mudarris mooy jàngalekat bi lay nekk ak ku ñuy wax Muhammad ngeen bàyyi ci xel bu baax am na lu ma bëgg a jàngale fii après ngeen bàyyi ci xel bu baax dinañ ci ñëwaat après détaillé ko ba ngeen kaa gën a comprendre léegi ñu dugg ci leçon bi al mudarris jàngalekat bi nee na ko liman hazihi al aqlaamu ya Muhammad liman hazihi al aqlaamu ya Muhammad liman hazihi al aqlaamu ya Muhammad kan moo moom bik yi yow Muhammad bik yi kan moo ko moom wala feutre yi kan moo ko moom wala bindeekaay yi kan moo ko moom yow Muhammad da koy laaj booy xool ci laaj bi desee dugal man bi desee dugal laam mooy laamul milk laam bi lil milk la parce que dane liman hazihi al aqlaamu ya Muhammad kan moo moom bik yi yow Muhammad su boo seetloo lii la dugal ci man bi xam nga bu ne woon man hazihi al aqlaamu ya Muhammad man hazihi kon laaj bi du am sens laaj bi du mën a jaar yoon mais bu ne liman hazihi al aqlaamu ya Muhammad kan moo moom bik yi kan moo moom bindeekaay yi yow Muhammad dugal la ci lii kon ñu mun see jàppee kon ñu mun see xam comprendre lii lil milki laamul milki bi booy laaj nit ndax moo moom lii wala moo moom lii dangay ci dugal laamul milki nga dugal ko ci man bi liman hazihi sayyarat wala liman hazihi al kursi liman haza al kitab yow yaay xool looy laaj booy laaj dara ndax kii moo ko moom wala moomu ko dangay laaj booy laaj dara ndax kii moo moom lii dangay laaj booy laaj bi ba ci danga ci dugal laam mooy liman hazihi al aqlaam comme nu mu ko defee fii léegi Muhammad di ko tontu Muhammad tontu ko ne ko hiya lii yaa ustaaz hiya lii yaa ustaaz gis nga hiya lii yaa ustaaz hiya biki bindekaay yi biki lii man maa ko moom gis nga yaa ustaaz yow sama maître boo xoolee tamit bu mu koy tontu Muhammad bu mu koy tontu dane hiya lii moom tamit dugal na ci indi na ci laamul milk mooy laamu moomeel la ñuy wax laamul milk nee na hiya aqlaamun mooy biki hiya bi damir la kon mu ngi dellu ci aqlaamun mooy biki yi nee na hiya biki yi lii man maa ko moom yaa ustaaz yow sama maître xam nga dane ko liman hazihi al aqlaamu yaa Muhammad yow Muhammad kan moo moom biki yi kan moo moom bindeekaay yi léegi Muhammad tontu ko ne ko hiya lii yaa ustaaz hiya lii man maa ko moom biki yi man maa ko moom comprendre nga kon boo bëggee laaj nit ndax moom lii danga ciy dugal lii ngay indi laamul milki nga indi nga dugal ko ci li ngay ci man nga ne ko liman haza wala liman hazihi sayyaratu wala liman haza al kitab
lii nga siy dugal laamul milk nga si dugal moom bu lay tontu mu ne la haza lii wala hazihi lii haza lii wala hazihi lii wala huwa lii wala hiya lii waaw bu fekkente ne huwa lii wala hiya lii waaw yow yaay xool lu ngay laaj kon nga bàyyi si xel te tamit am nañ si beneen seetlu mooy haazihil aqlaamu la haazihil aqlaamu nga bàyyi si xel aqlaamu objet la lu amul xel la kon booy laaj loo xamante ne amul xel xam nga aqlaamu jamu la mufradu bi qalamun mooy benn big léegi boo ne aqlaamun mooy ay big yu bëri xam nga bu nekkee benn big la doon laaj day wax liman haazal qalamu parce que qalamun bu nekkee benn qalamun loolu c'est masculin objet masculin lay nekk objet masculin singulier kon danaan liman haazal qalamu la war a wax mais bu fekkente ne ay big yu bëri la nag te affaire bi nekk objet masculin loolu kon haazihi ngay indi bu nekkee pluriel objet masculin bu nekk pluriel boo koy laaj wala boo koy junj da nga naan haazihi da nga koy mu annas lay nekk da nga naan haazihil aqlaamu parce que nekk na jamu ngeen bàyyi si xel bu fekkente xam nga aqlaamu mufradu bi qalamun benn bik la ñuy wax haza qalamun la ngay wax haza qalamun mufradu la day nekk mufradu nekk muzakkar nekkul mu annas nekk muzakkar kon boo koy laaj da nga naan haza léegi bu fekkente ne ay bik yu bëri la da nga naan haazihi bul wax haulaay de déedéet bul wax haulaay de déedéet parce que objet la amul xel lu amul xel boo koy laaj bu fekkente ne pluriel la objet boo xamante ne pluriel la lu amul xel boo koy laaj da nga naan haazihi bu fekkente ne benn la masculin nga ne haza bu fekkente ne benn la mu nekk féminin nga ne haazihi bu nekkee lu bëri nga ne haazihi ba léegi comprendre nga voilà par exemple bu nekkoon ab oto wala ab oto da nga naan liman haazihi sayyaratu ngay wax bu fekkee ay oto yu bëri da nga naan haazihi sayyarat ba léegi haazihi rek la bu nekkee féminin masculin mu annas haazihi nga indi mu nekk mufradu bi haazihi nga indi jamu bi haazihi nga indi haazihi sayyaratu haazihi sayyarat comprendre nga bu fekkente ne nag lu ngay laaj objet bi c'est masculin mooy muzakkar te benn la singulier la mu nekk benn boo koy laaj da nga naan haza qalamun comme fii haza qalamun xam nga haza qalamun léegi bu fekkente ne qalamun big yu bëri la da nga naan haazihil aqlaamun comme nu mu ko defee fii haazihil aqlaamun ngeen bàyyi si xel voilà léegi fii mu ne ko al mudarris muy continuer léegi jàngale ko maître bi moo ne ko hiya jamilatun jiddan lii de dafa rafet lool lii rafet na lool hiya jamilatun jiddan big yi rafet nañ bu baax a baax big yi rafet nañ lool ba léegi mu ne wa haadihi l kutubu jadidatun ahiya lak wa haadihi l kutubu l jadidatu ahiya lak gis nga wa haadihi xam nga benn bi boo ne woon benn téere kitaabu la kon haza kitaabu nga bu fekkee benn la haza kitaab ngay wax mais bu fekkente ne ay téere yu bëri la kon da nga naan haazihil kutubun parce que objet la li gayril aqili amul xel xam nga téere amul xel kon boo koy laaj bu nekkee yu bëri pluriel da ngay indi ismu isaara haazihi nga ne haazihil kutubu gis nga wa haazihil kutubul jadidatun ahiya lak ndax téere yu bees yi ndax yaa ko moom ndax téere yu bees yi tamit yow yaa ko moom dakaa laaj mu ne ko ndax téere yu bees yi tamit ndax yow yaa ko moom fii da ne ko hiya jamilatun jiddan mooy aqlaamu ni mooy biki dañoo rafet bu baax a baax biki rafet nañ bu baax a baax léegi mu continuer di ko laaj ne ko wa haadihi l kutubul jadidatun ahiya lak ndax téere yu bees yi tamit ndax yow yaa ko moom ngeen bàyyi si xel léegi Muhammad tontu ko ne ko laa hiya li haamidin laa déedéet hiya li haamidin téere yi haamid moo ko moom ku ñu wax haamid moo ko moom laa déedéet hiya li haamidin téere yi ku ñu wax haamid moom moo ko moom ngeen bàyyi si xel gis nga xam nga fii dane ko wa haazihil kutubul jadidatun ahiya lak ndax yow yaa ko moom kon booy laaj nit nga ne ko ndax moom lii da nga indi laamul milki nga ne ko
haza laka mu ne naam haza lii voilà ngeen bàyyi si xel. léegi jàngalekat bi ne ko ayna dafatirukum ya ixwaan ayna dafatirukum ya ixwaan ayna dafatirukum ya ixwaan mu ne leen ana seeni kaye ana seeni livre yéen samay frère ana seeni livre yéen samay frère ana seeni livre ayna dafatirukum xam nga benn bi daftaru la benn fi mooy daftaru jamu bi mun a dafatiru kon buy tontu da nga naan hiya parce que dafatiru jamu la kon boo koy tontu mu annas kon mu annas ngay tontoo nga ne hiya damirul mu annas ngay tontu nga ne hiya bul wax haulaay de déedéet parce que haulaay lil aqili lu am xel ngay indi haulaay mais bu fekkente ne ab objet la loo xamante ne amul xel lu mel ni kitaab wala sayaarat wala aqlaamun wala kutubun loolu wala dafatiru loolu jamu bi boo ko indi hiya hazihi nga indi wala hiya ngeen bàyyi si xel moo tax mu ne ayna dafatirakum ya ixwaan ana seeni livre yéen samay frère léegi aliyun tontu ko ne ko hiya gis nga hiya huna ala haza al maktab hiya huna ala haza al maktab téere yi wala livre yi ñu ngi fii si kii bi si bureau bi téere yi ñu ngi fii si bureau bi téere yi ñu ngi fii si bureau bi hiya huna ala haza al maktab hiya huna ala haza al maktab téere yi ñu ngi fii si bureau bi gis nga kon xam nga dafaatiru jamu la moo tax mu ne hiya muy tontu mu ne hiya waxul huwa parce que jamu la bu nekkoon benn danaan huwa bu nekkoon su ko waxoon ayna daftaruka ayna daftarukum mooy benn danaan kon booy tontu da nga naan huwa huna ala haza al maktab mais fii jamu la pluriel la kon pluriel boo koy tontu te mu nekk objet boo xamante ne loo xamante amul xel mooy objet lu amul xel boo koy tontu mu nekk pluriel da nga naan hiya huna ala haza al maktab ngeen bàyyi si xel voilà léegi fii mu ne at tamarin exercice ay exercice la ñuy indil léegi ngeen bàyyi si xel bu baax moo tax mu ne la taamal amsilatul aatiya na nga bàyyi xel bu baax a baax lu mu lay wax fii dafa am solo bu baax a baax kon na nga si bàyyi xel bu baax li si njëkk mooy gis nga mufrad al jamu mufrad al jamu yii yëpp nag na nga si bàyyi xel parce que nekkul benn bu si njëkk mufrad bu si njëkk bii nii gis nga bii xam nga lu mu wax fii haza talibun jadidun haza talibun jadidun gis nga huwa min Belgique mu ne haza talibun kii étudiant jadidun bu bees la kii étudiant bu bees la xam nga kii góor la kon étudiant bu bees la huwa étudiant bi min Belgique moom Belgique la jóge ngeen bàyyi si xel bu baax lu mu leen bëgg a wax fii dane haza talibun jadidun kii étudiant bu bees la huwa étudiant bi min Belgique la jóge xam nga fii dane ismu ishaara bu mu indi mooy haza ismu ishaara lil qarib booy junj dara loo xamante ne lu jege la haza nga indi booy junj lu jege da nga naan haza moo tax mu ne haza talibun jadidun parce que talibun bi muzakkar la góor la dafa góore moo tax mu ne haza bu nekkoon jigéen danaan hazihi ngeen bàyyi si xel mais dafa góore moo tax mu ne haza talibun jadidun kii étudiant bu bees la huwa étudiant bi min Belgique mu ngi jóge Belgique boo seetloo étudiant bi xam nit la nit am na xel teddu waaw xoolal fii nu muy jamu bi nu muy wax jamu bu ñëwee boo koy jamu da nga naan haulaay tullaabun jududun hum min Belgique voilà lii mooy différence entre lil aaqili ak li gayril aaqili lu am xel ak lu amul xel lu am xel boo koy laaj fekkente ne lu am xel boo koy laaj lu mel ni nit boo koy laaj fekkente ne benn la te mu góore da nga naan haza bu fekkente ne benn la te mu jigéene te mu nekk lu am xel da nga naan hazihi léegi bu fekkente ne benn bi bu góore la te mu bëri te mu am xel boo koy laaj da nga naan haulaay ngay wax bu fekkente ne tamit lu ngay laaj nii dafa jigéene te mu am xel boo koy laaj bu bëree da nga naan haulaay ngeen bàyyi si xel mais bu fekkente ne objet la nag loo xamante ne amul xel foofu boo koy laaj bu fekkee benn la masculin singulier masculin boo koy laaj da nga naan haza comme fii haza qalamun wala haza kitaabun léegi bu fekkente ne ay kitaabu yu bëri la wala ay aqlaamun yu bëri da nga naan
hazihi kutubun hazihi aqlaamun comme fii hazihi kutubun hazihi aqlaamun ngeen bàyyi si xel bu baax moo tax fii mufrad bi li ismu ishaara lil aaqili lu am xel lay junj fii moo tax mu ne haza taalibun jadidun kii élève bu bees la huwa élève bi min Belgique mu ngi jóge Belgique léegi boo bëggee wax ay élèves yu bëri lan nga indi ismu ishaara haulaay nga indi ismu ishaara haulaay lil jami bi ismu ishaara lil c'est pour pluriel su bëree da nga naan haulaay tullaabun jududun gis nga haulaay tullaabun jududun étudiants yi yu bees lañ haulaay tullaabun jududun étudiants yu bees yi hum ñoom min Belgique ñu ngi jóge Belgique léegi fii na xoola ñaar yi mujj fii dane haza kitaabun jadidun huwa min Belgique xam nga du benn haza kitaabun nekkul lu am xel voilà nekkul lu am xel xam nga nekkul lu am xel mais benn la objet la mais benn la c'est masculin objet la singulier masculin kon haza nga indi nga ne haza kitaabun jadidun huwa min al Belgique téere bu bees la téere bi mu ngi jóge Belgique téere bu bees la te téere bi mu ngi jóge Belgique léegi bu fekkente ne ay téere yu bëri la bul wax haulaay de déedéet parce que lii objet la li gayril aaqili amul xel su amul xel kon booy koy laaj yu bëri boo bëggee wax téere yu bëri da nga naan hazihi kutubun jadidatun gis nga hazihi nga indi kutubun jadidatun min hiya min Belgique hazihi kutubun jadidatun hiya min Belgique téere yu bees yi te bëri ñu ngi jóge Belgique ngeen bàyyi ci xel gis nga fii dane haza kitaabun jadidun parce que fii masculin singulier la moo tax mu ne haza te li amul xel ab objet la moo tax mu ne haza kitaabun jadidun huwa min Belgique mais fii boo bëggee wax laaj ay objet yu bëri yoo xamante amul xel boo ko bëggee junj da nga naan hazihi kutubun jadidatun hiya min Belgique kon nekkul lu am xel moo tax mu ne hazihi kutubun mais bu fekkente ne lu am xel la woon comme nit danaan haulaay tullaabun jududun comme nu mu waxee fii parce que taalibun étudiant am na xel nit la moo tax mu ne haulaay tullaabun jududun mais fii kitaabun amul xel moo tax mu ne hazihi kutubun jadidatun kon hazihi nga utiliser pluriel bi ngeen bàyyi si xel voilà kon xam naa fii dañuy yemale tey suñu leçon bi balaa moo gën a gudd waaw xam naa ne jël nañ suñu temps nag expliquer loolu yëpp pour ngeen comprendre ko bu baax a baax parce que bëgg ñoo jàngale loo xamante ne tamit yéen doo ngeen ko comprendre moo tax ñu jël suñu temps expliquer ba kalima bu nekk waaw expliquer ba ngeen ko comprendre j'espère que comprendre ngeen soo leen comprendre tamit ngeen bind ko si commentaire yi après ñu gën see ñëwaat gën kaa yaatalaat incha allahu rabbi haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu